seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may coow li ci kër gi. jël kii def ko sama xel après ñëw taxaw naan ma ay dama yaakaaroon bëggoo ko ak nangam ok moo ko bëggul ko def sama xel. sëñ waaye tiital nga ma di lii lu mu doon. sëñ bi li mu doon boo dégloo di nga ko xam. sëñ bi tey ñëwuma deret bu neex de deret bu nakari laa ñëwee. damaa bëgg nag ñu waxtaan. waaw li ko waral mooy sëñ bi man damaa bëgg soppi sama bopp. ndax gis nga nit boo nekkee ci àdduna si jaamu yàlla balaa moo mat dafa am loo xam ne il faut nga matale ko. loolu mooy lan. loolu mooy yow dërëm mu ngi fanaanoo. waaw kaaw mu ngi fanaanoo. yow mii sëriñ bi yaa ngi fanaanoo. man du ma sa morom ah. waay man dee dama lay wax laa la wax booy wax nga tudd balla puy de yu bon yee seen fanaanoo waaye kilifa ko doon ni man nga ne ma yaa ngi fanaanoo man maa sa morom. ma ne sëñ bi yaa ngi fanaanoo laa wax sëñ bi yow fan yi fu ma la fëggee ne la sëñ bi jógal liggéey dangay biddanti di karmat ndax yow ndogu yu baax lan lay defal waaw kon yow lan nga bugg. yow boo amoon jabar tey ci poos bi la wala ci caay ji. man fépp la. jabar bi fépp la. sëñ bi damaa bëgg ni lay taajalee ndogu ñu may taajalee noonu ndogu. waaye man sa kilifa laa wala sa wujju laa. man kilifa dara yow boo doon kilifa duma la wax li nekk sama xol nga rejeté li nekk sama xol. di ma wax leneen dama bëgg nga déglu ma la wax jabar du lu nuy roy wala lu nuy toppatoo du lu nuy mat lu nuy mën la yow waaye yow léegi yow bu la mayoon soxna foo koy dugal. xam naa fi mu koy dugal ku am sa soxna am foo ko dugal. yow yoroo dara. waaw te man li ma sëñ bi dégg may déglu def naa sama suwaa ba pare. man suwaa. jar baatu kaaw bii laa bëgg asel. mooy yow naka jekk ma ni pédophile nga yow yaa bon yow ko ne ko nga xam ñoragul sax ci way juróom nga naan moom ngay teg sa bët naan da nga koy takk. kan moo la wax kii ñoragul kii ñor na comme. loo ci xam. kii ñun ay pôl la ñun kii mot na sëkk. pël ba ci da ngay yegg ci ko ne xam ne ñor na. ma ne ñor na comme xale bii buy dema koy topp di ko koola muy. war da ngay dëpp di nga dëpp nag topp gi ngay ba da ngay dëpp kii yow waaye yow man damay bëgg a jom yow caaye ji nga njëkk a sol portal bi sax tilimagul nga bëgg a nekk fi naa da ngay takk beneen soxna. sëñ bi xoolal dimbali ma laa wax. kan nga naan dimbali wax ji mu ngi bëgg bari de. gis nga yow doo sëriñu dara. man nag maa ko def man it alku laa wax. ma sa morom booy jokkal baat de. waaye man it dimbali ma nga waaye man it dimbali ma. waaye yow. sëñ bi man xamal naa leen de yow doo sëriñu dara yow boo doon sëriñ da ngay mel ni sëñ Medoune Sey borom taw féex da ngay fekk di jaamu soxla nit ñi di dimbali nit ñi ci yàlla tax waaye yow man mii sa bokk nekk boo ma mënul dimbali kan ngay dimbali bu ñu waxee nga naan sëriñ a waawaani hay dara a waanaani cerno waaye yow man it Fatou xool ni ngay waxee yow bu ma amoon lu may seet billaay dama lay waaye yow waa kii day jéngu léegi. kilifa dina ko defa yow tam nag xam nga ña nga am ñaari jabar yoo xamante ne dañ laa nopp muy Aïda Ndiaye ak may mën a caam numéro maam Bousso bu borom tawfeex jox ma ko ma defaale ki ma la may njëkk. ay yow maam Bousso aw ma numéro am de. mooy yow loolu mooy lan. sa njëkkee nga dee amoo numéro. maam Bousso tamit ñaari yoon laa ko gis de. baax na naa ko laaj seexu naa boo ko waxee moom dina ma jox numéro maam Bousso. waaw kon baax na nga am numéro gi nag. nga amee njëkkee ba pare te doo kii. waaw waaye lii lan la nii yéen si couple bu jongo ma yii sama xol bi sedd na. la fraîche mangue. la fraîche orange. la fraîche ananas. am na cocktail. jëlal. am na pêche. naanal. am na goyaab waay. jël la fraîche. dama koy selfie. da ngay naan ba mu neex la mu belli sa yaram. la fraîche. jus la fraîche. canette bii garanti na. La fraîche am na macaroni vermicelle ketchup mayonnaise petit pois ak spaghetti. c'est la fraîche. macha allah lii laa bëggoon
sëriñ daf bu toogee soxnaam dafa war a toog ci wetam macha allah yii yàlla bu leen ca dugg sëñ bi ndeysaan bu ma musaan toog ci kër gi dama lay yërëm xam nga patt dafa metti ma toog ak sama alaaji bu mbaax bi dërëm gaajo Fatou Kiné toog ak kaaw yow nga patt toog ak sa bëkk néeg xam nga loolu neexul tamit moo tax soxna si ma ne ko toogal. waaye nag sant naa la gërëm naa la de ndax lépp yow la de bu du woon yow xam nga lu neexee nii dama ko am ah amoo de. kontaan naa macha allah seen diggante bi yàlla bu cot dugg lii neex na waaye nag faa ma dooli la jéeg nga jéeg buy sëy moom da ngay def ay recherche loo gën a mën a def rek pour bëggal sa waay rek wër ko du dëgg man nag damaa yor sama yu baax bëgg la koo bokk ak yow samay xeetu vaisselle xam nga koor moom fa laaj vaisselle yu baax nga taajal ko sa alaaji mu lekk-lekk bu baax yor nag samay xeetu cuuraay yoo xam ne samay udd de na la ko bu ma la ko mayee nga ni ko toqa rek sa ànd mu xëy sëñ bi man kilifa laa di waa kilifa ba ci la sama yëpp bu ngeen ko ne bàcc ci biti lu may jariñati yow fi da nga fay gis ne bàcc ay cuuraay ak yooyu moom ma yooyu xeetu baax la rek jigéen la du dëgg xadi ma jox la ay xeetu fer yu doy waar kii du ma morom doo mu dee say parole sëñ bi yow lan la li mu doon lu na yàlla sàkku su guddi lan moo ne ci fer waaw déet fer da nga koy def nag fa fer aajo mooy nga bàyyi ba guddi sutura waaye doo toog fii may kilifa nga toog na am fer ak yooyu loolu rafetul nag yow xadi nuisette yoo xam ne yu vulgaire nag yoo xam ne say talon yu gudd yow waaw loo may duma li nga wax doo ko bàyyi yow dama lay yokk lu lay bégal loolu si ne bi ay bégee wala ci biir yow koy jox ko te nu xadi tey ngaa ñëw dama jox la cristal bi ndax sëñ bi tey faa nga cristal faa ma diw ko lem tey man dama def yooyu de man kenn ma cristal de yow rek déedéet kenn ma cristal laa la wax bàyyi ñu cristal di la lëmbalal ci biir néeg bi di la ajal guddi damay wér da ngay wét sa kurus googu bu yow jël ko aj ko ca kaw te yow xam nga da ngaa gëj a conférence dafa nga conférence ci man nag ku baax wuy ma tey kër gi dina waaj rendez-vous ci biir rek ñëw Abonnez waaw tey de dootu ko defati nañ dama jox la chocolat bi tamit moo tax da ngay xëy rek ñu ne takk na rek ñeent fukk guddi ñu ne dee nga ndax kar jaaga la rek ñi ba leen matu sëñ bi yow laay waxal musuma waxee ak yow nii mais dinaa ko waxee ak yow tey xam nga lu ma bëgg nga wax booba mu bàyyi ma tout tranquillement booba sonal na ma lëjal na ma booba su ma dee dem bitig ba daf may topp su ma toogee ca waañ ba di togg mu toogaanu ma yoonu marché bi waxaale ma ko booba dem na ba su ma nekkee si douche bi di sangu sax daf may yër yow lay wax nii booba jaar xanaa bala laa yënd mu bàyyi ba nga mat ko ne ko ndaw gi booba kenn nekk pédophile li nga wax na la leer de ñàkk mat nag moo tax ma ñëw di wax ak yow damaa bëgg mu bàyyi ma tout tranquillement gis que bu ma bàyyiwul police laa ko yóbbu lan liis déedéet waxi police moom teg ko suuf moom léegi dinaa ko régler yow demal rek demal dinaa ko régler dama bañ a baax waaw bu dem police ko naan jim baax na ñu xaaral da nga yaakaar ni gis dégguma li ngay wax kii bi en cas d'accident wala wala da nga dof wala da nga lekk poobar yow may wax ak yow li may wax ak yow si biir néeg bi ñu wax suñu wax ba def condamné tee ko ngay ñëw fekk sëriñ bi encore nga koy wax leneen si boobu léegi xaaral ka gasi wax bi jeex na sabu yow xam naa li nga bëgg mu neex la dama lay may booba mu nakari la dama lay may booba mu nga safa nga bañ ko bugg yëpp dama koy may booba tey sëyu maag boobu ëllëg man maa ko bëggul te du ma sëy moom nga ma wax na ne may sama yaay laa koy wax waxo dëgg talame kon léegi wax talame ma fenn laa la talame maag boobu tey sëyu maag talame la wax talame dinaa la lekk ñaari yoon talame dinaa la lekk ñaari yoon yow tey jii ku ñëw ci moom am tawfeex seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen doon may coow li ci kër gi.